amul buñu gisee yenn te aay yi nga xam ne dafa naan yawma tarawna hatta tadullu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadullu kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara walakinna 'adhaba Allahi shadid loolu ña koy fekkee mooy ëf bu njëkk ba balay nit ñee dee ba set ba jeex mooy jamono yi nga xamee ne asamaan saa ngi xottiku biddiw yi tasaaroo jant bi lëndëm géej yi di tàkk doomu aadama yi di raj loo njaa àll yi tiit ndax xumbaayu clairon boobu ba ñëw di làqu si ci nit ñi jinne yi ak seytaan yi ñëpp daw si ci pàkk bi wër nit ñi ndax jàq ak jaaxle boobaa la nit ki di mel ne ku mandi te fekk mandiwul dafa tiit jigéen ji sànni doom ji kii ëmboon wasin ndax tiitaange boobaa ëf boobu baat boobu mooy continuer di fokk noppi nit ñi muy naaj ñuy daanu ba nit ñi dee ba jeex kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram boobaa du ñëpp a koy fekkee ñooy fekkee jamono booba ñooy fekk ñuy dund rek ñoom la te bu ñu jaxase bu ñu deexee nag nee adduna bi ngelaw ba ñeent fukki at taqdiran lañ soog a ëfaat bufte bi yoon wu leen di dekkil